Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Video tay bi nak ñu fasiyene waxtaan ci aljana ak xewal yi nga xamne am na fa. Mbokk yi nak yag ngeen dégg ñuy wax ci aljana naan am na lii am na la wala ku fa dugg ni ngay mel. Ta ci biir net li yoy yépp nak am na ci yoo xamne dëgg la waaye am na ci yoo xamne tamit demewul nañu ko yaakaare. Motax nak ñu fasiyene sey def ab taxaw seetlu netali yi nga xamne mo ci wër te deppok alquran ak sunna ñu netali leen ko inshallah taala. Abu Hurairah dafa netali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahaba yi dañ ko masalaaj ne ko dañu bëgg nga waxtaanal ñu ci aljana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal li na xamal ne leen aljana julli di ña nga fay dugg waxtu gee ginaaw bu ñu jéggee siraat ba noppi ñu daal li dooral tijji buntu ya nag. Malaayka yi daal leen wax ne leen dugg leen ci àjjana yàlla ji ànd ak jàmm ak sécurité. Bu ko defee képp ku dugg rek da ngay daal di jubali sa kër te Yonent bi wax na ne ka fay gën a tuuti le kër kooku këram googu dana ëpp àdduna bi juróom-ñaari yoon. Bu ko defee bu ñu xëyee ci suba googu nag ca la guddeeg bëccëg di jeex dootu amati nga xam ne kenn ku nekk sa àjjana lépp lu fay nekk day aju ci yow yàlla day defal kun loo wax mu am. Boo toogee ba soxla guddi nga ne guddi ñëwal guddi daal di jot, soo bëggee bëccëg jot tamit nga daal di wax ne bëccëg ñëwal bëccëg ñëw, soo bëggee mu niis tamit nga daal di wax ne na niis mu niis, loo wax rek loolu mooy am. Suba googu nag ku xëy boo yeewoo da nga gis ñu defaraat la ndax ni nga meloon ci àdduna doo melaat noona. Bu fekkoon ne da nga yoroon bakkan bu rëy bakkan booba da ngay yeew fekk malaaka defaraatal la ko ba mu nekk bakkan bu yam bu baax. Bu dee da nga yoroon bopp bu rëy dañu koy wàññi ba mu yam ba mel ni niñ xam ab bopp war kaa mel ba ci gën a rafet. Su fekkoon da nga gàtt ñu def la ba nga njool, bu dee da nga njool ñu wàññi la ba nga yam. Si gàttal daal dara du dee rek du am sa àjjana ndax lépp day jaar ci yoon. Bu fekkee ba nga nekkee sa àdduna da nga ñuuloon ñaaw noo mën a mel, soo demee ba yeewoo da nga fekk ñu defaraat la ba nga taaru lool sa lépp normal. Bu dee si wàllu kàttan tamit kenn ku nekk yàlla defal nga am doole ñeent fukki nit, maanaam ñeent fukki yoo xambaane yoo xam dañoo toll seen digg doole kàttan gi ñu am moom la yàlla di defal nga am ko. te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa àjjana jooju la fay nekk ci ay soxna ka nga xam ne moo fa gën a tuutale lu muy am sa ay soxna rek dana ëpp téeméeri junni, ak ay xale yoo xam ne xale yu taaru lañuy doon daal di sawar lool di wéy ci seen digal loo leen sant ñu def ko. Bu fekkee jigéen ñi nag la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral dafa wax ne koo xam ne danga amoon borom kër yu bari ci àdduna, bu fekkee sa borom kër yooyu yëpp dugg nañ àjjana yàlla dalay tànn loo ki nga sa bëgg a tànn kooka mu nekk sa jëkkër sa àjjana. Waaye bu fekkee nag jigéen joo xam ne amutoon borom kër ci àdduna nag kooku moom wallahu taala ahlam, yàlla moo xam na muy régler ay mbiram foofa. Xëy na du ñàkk góor ñi nga xam ne amuñu woon soxna ci àdduna yàlla mën na leen seetaanal kenn ku nekk ku baax koo xam ne dina kawe sa njort. waaw loolu moom suñu borom moo xam na mu koy réglé. Wax na nag ci suba googu tamit ci li yàlla di gane ci waa àjjana, bu ko defee ñëpp gis yàlla suñu borom jaxran mu daal di wax ne yàlla daal di ne mbaa sant ngeen bu baax. Jullit yëpp daal di tontu ne waaw fi mu nekk sant nañ baax a baax alhamdulillah. Yàlla daal di wax ne waaw nii rek laa leen ko diggee woon, fi ngeen nekk ci sama xéewal yi di ci xéewalu fi ngeen di sax dàkk du ngeen fi jóge ba ilal abat. Bu ñu jegee sa ngan ga nag kenn ku nekk daal di dellu sa kër ngir fas yéene xéewalu ji. te bu dee ci wàllu lekk gi tamit foofa yam fi ci àdduna du fa am, maanaam amut dem wana, amut tuur ndox, amut tifli, amut sëqat, yooyu yëpp du fa am. dangay lekk di naan, waaye li ngay lekk ak di ko naan dangay geex rek lépp daal di rees. te ni nga koy geexee tamit bokkut ak geex gi ñu xam ci àdduna ndax
geex googu day neex te it xet gu neex lay àndal, du am xet gu naqari. lépp loo lekk wala nga naan ko rek danga koy geex wala mu nekk aw ñaq génnaal sa yaram, te ñaq woo tamit xeet gu neex lay doon. Abu Hurayra dafa wax ne yonent bi bis booba dafa xëy suba ba ngoon di ñuy wax rek ci àjjana ak neex-neex ya fa am, lu ñu ko laaj rek mu daal ñuy si tontu. nee na moo tax dana jafe lool la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lépp xel mën kaa jàpp. waaye li am solo daal gëmal na yow jullit bi mbooleem luy xeeti xewal gu sa xel daj ak gum dajut gu ne xamal ne ma nga àjjana, waaye mbooleem luy xeeti coono wala tiis wala naqar xamal ne amul àjjana.